buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte docteur mbacke bi faux docteur la lolou rek ordre des médecins waron na génn xol parce que ki génn ci plateau télé yi ak ci internet bi wax du docteur bu ndaw moy docteur bi yoron sami fokna ki don fajj ousmane sonko moy pa bobu la borom bédiar yi koko genn ne ki faux docteur la ñewon na pour mu liggé ci cabinet mu xol xamné faux docteur la jëluko wa naka la nit di nekké faux docteur hors des médecins nek fi ñewul wax nit ñi ne ki touram nekul ci médecin ñu jéki nan ko docteur té lu mu dé fajj nay nit lool rek enquête waron na ci ubbé ko bu dé faux docteur la ñu té ko parce que fajj nañu bari té kan la waron jox paracetamol jox ko doliprane wala kum waron jox doliprane jox ko coton xamnu parce que faux docteur mom jéxal na wax moy limay wax ba légui rek bu tugali la lepp luy faux di nga wax foko faux wi waaw do nu protéger ken day lèr nañ donc 45 jours lañ ko tej fi quelques semaines légui mu genn parce que bañ ko jappé légui peut-être def na 1 mois mo war ko dess ay 15 jours jamono joju nak ci genn ki ñu ko tej 3 mois lu mu dédé amna 1 mois kon mo wara dess 2 mois lool moy xalé bu goor gi dina genn ba doxé ay soxlam xalé bu jigen bi nek ci kasso bi manam xalé bu jigen bi 3 mois la teud mom mi teudul 1 mois et demi mom 1 mois 15 jours la teudul sax xaj xalé bu jigen bi lu mu teud donc nak mu ngi nonu lool la bëggon jox len comme xabar condamné nañ ko fokna ak 1 million d'ampay buma djoumul donc lool la justice até dama xamul ndax damay jël quelques personnes ñu wax ci touti sen xalat après ñu daldi ñew ci benen dossier après ñu wax ci dossier je sais pas parce que yaakar na ni peut-être am ngeen ci sen lu ngeen bëgg wax Amadou Bassi xol xiyaré na la ma lay contact bu baax de la jajeufal donc je sais pas peut-être vous avez quelque chose à parler parce que peine bi hein mbeur mi dinañ ci ñew étape par étape s'il vous plaît la famille hein wa donc mu ngi nonu hein donc mu ngi nonu ñu jël ñi am luñ ci wax ñu déglu leen rek ku su nekk wax ci link ci wax après assalamu alaykum avant ci benen chose sister ziar gaay ñu tapaté ci hello ziar la baron ba ya nga am jam way ma ngi sant yalla bu baax alhamdulillah liñ doon waxtane xawma ndax deg nga ko donc waaw luma ci for touti fi bi sax la for parce que ñëkkon na dugg mi dama xawon jappante nelaw ma genn ah ok docteur mbacke yo acte nako waaw ok 1 mois 45 jours 45 jours ak 1 million amende donc lan nga se bëggon wax no gisé verdict bi est-ce que du yon c'est pas normal parce que ki danger public la su démé bay mbobo gaay ñu tapoté s'il vous plaît docteur du mbobo médecin ak médecin numu sacré ak ligéy docteur numu yémé yow nga mbobo lolu nax ci jigen ba takko ko door ci ay jigen bañu xey faatu dama yalla djéggal door ci jigen ba tax jigen do ju filmé la bañ jël ko niko rap ci kasso bi pour 3 mois wala amende 4 millions yow nga ne yow soit disant médecin nga ta do médecin ñu tejj la pour 45 jours te tejj nga presque 20 jours li la gese moy manam ay 15 jours 20 jours c'est de la foutaise ñi dañu yabaté li la amu leneen ñi dañu yabaté dañu yabaté voilà na médecin ñu xéxal xéx bi seen bop parce que ñun liñuy xéx moy dundugu cher gi voilà liñuy xéx moy rew mi changer liñuy xéx moy rew mi soppeku voilà liñuy xex moy assemblée nationale bi ñu gor gorlu ba dafa daan am do dafa amaat mais duñu xexal ben médecin nañu gën ñu xexal seen bop ñom lañ doon nax ñom lañ doon tilimal seen diplôme donc dañu gën ñu lijeendi seen dossier moy deug man mënu ma xex fi lepp ke mënu ko bolé xex ñu ko ñu sa tek ci kasso bi warul gën ki dafa warul sax gën li moy wajj ma waaru man li arama tej micro ba ci kanam son Tatouba jëlal waaw bongo gis ngeen ma ngi don wax téléphone ma ngi ré
OK. Pour yéñu don xaar kaaru mbeur mi sama grand Malik Nar. Néna ma kali mbeur mi sama xarit la bayil mu sedd. Waaw néna na wax moma ñaan té war na ma ñaan mu may ko. Donc nak mu ngi nonu. Kon yéñu don xaar mbeur mi ñaan nañ mu bayil ma bay mu sedd rek du deug. Nit ku ne dafa am loy rus du deug. Donc grand Malik Nar, hein? Yekti na telephone am wona ma xamna ni nak yeen ñi bëgg top ka di ngeen merde nan Malik yaqal na leen lu neex ah ne amul solo ah xam nga nit mom buñ la ñaané rek mën nga maye quoi tu comprends waaw comme ñaan na ma bay lañ mu sedd dañu am yeneen sujet hein OK yalla baxna donc mbeur momu Malik protéger nako parce que Malik xam na mbeur mi donc mu ngi nonu jabar Malik tamit xam na mbeur mi wa ban mbeur la mbeur mi kan la wa mbeur mi yow la man dama gënal ci li nga nek mbeur mi lu def wa yalla baana legi sa Touba ñewal mbeur mi rek kali ma lay nuyu bax ma lay nuyu bax wa ziar la bron ma lay nuyu yang ci jamm mais kali fon nak kay yo xam quoi kali wax nga gi senegal ku fi yuru kali di nga son ma ñak sama nday ku mbam nday ku mu amul nday mo fem billahi wallahi wa ta'ala bekali ki kërëw dégg naa ko mu expliqué loo xam ne sama yaram doduñ sumeeku te booba maa ngi ci aéroport Palermo war a ñëw Mila billahi wallahi wa ta'alahi mu nekk ci live rock show buy wax loo xam ne man dama tiit kii waruñu ko tëj 1 mois 15 jours kii dañ ko war a tëj 2 mois 2 ans moom mu yaru mu naan noo dama ko yóbbu ba pare ma dem États-Unis vacances après ci laa dem jëli pelente bi maa ngi ko doon déglu ba sedd laa ko doon déglu ki baxul quoi lim def ni baxul te jaay doole ni doy amul solo quoi ay dama yor li adina yalla rek yor wallahi dara jey rasulullah mu def ñawno torop billahi gor du toroxal jigen quoi ñu bal ma mais gor du toroxal jigen rawati na yow ko xamne bu doon ben fan te dingen ko ci lal waxante wax ju neex ngeen sey ni ngi koy waxe ay limok yu ken xamul tay nga wëlbeutiko dem diko yobbu diko tecc ci kasso lol du fi gor quoi ak gor du doxale non nit da ngay goré ba xey dé nit da ngay wétul ko ngor nit as gor da ngay goré bu gor jéxé ci yow rek dara déssu tu yow ki waruñu ko won tecc 45 jours 2 ans lañ ko waron tecc billahi wallahi man lol dong la am luma ci wax kali bay lay nuyu bax nak ma lay nuyu mais gra bi salwa na mbeur mi ha gra bi salwa na mbeur mi so gëna ko gra bi japp la ne ko gra yaang ci suuf di ñu sétan gra balli ngay def nak balli ngay def ko mbeur mi xaritam la rek ñaan na len ko yeen ñop te yeen ay gaanam gën yeen mu gëna xam amul solo jaajeuf merci samba ubi sa micro nga wax donc gaay on tapot dina len jël yeen ñi naan jël ma jël mo daf xaw fess dina len jël samba bismillah salam alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah kali ma ngi lay ziar ñu ngi doli ziar ma ngi lay ziar ma ngi lay setan lu bare ah jere jef me tay mom lima tax dug mo lila malik ñaan da Malik ñaan na la dal nga yakal ñu ah mo ngi nonu de donc ko mom nit mënu la ñaan nga ne ko mayuma la man je suis pas comme ça quoi vraiment donc mo ngi nonu raison bi baxul Vivian Tal je pense ubi sa micro Omu Fall nana kali sama xol moy metti lu koy metti fofu yalla sedd Vivian ubi sa micro bismillah wa salam alaykum kali wa alaykum salam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp maa ngi nuyu la baronne sa Touba maa ngi nuyu ñu ma fi fekk ñëpp dama bëggoon wax tuuti rek ci mbiru xale bu jigéen bi au fait dafa am jigéen ñoo góor yoo xamante ne xamuñu valeuru jigéen parce que jigéen boo ko xoolee sa yaay xoolee ko sa sœur rek waraloo ko def yéen ni parce que bu doon sa sœur doo ko ko def bu doon sa yaay aussi doo ko ko def wala nga bëgg ñu def leen ko donc man bi ma gisee affaire bi daf ma metti parce que à chaque fois Sénégal dañuy gis yoo xamante ni c'est pas tolérant mais dañ koy toléré ñaakal ko fayda xoolal ko jigéen kii liñ ko def yépp alors que moom lañu jël def ko elle est devenue la fautive quoi te alors que deful dara ku góor kii ñu ngi ko tëj moo tax Sénégal fii boo amulee bras loo rek tu es foutu parce que am na yoo xamante ni
so amulé mbokk wala amulo bras long bo xamanteni meunal dimbali rek da ngay bo amé problème ak justice rek do dem parce que mi ngi ni xolal ku gorki limu def yep tay ñing ko tej 45 jours ke genné ko xalé bu jigen bi mom mi nga xamanteni mo subir conséquences yi subir ay métier yo xamanteni ni peut-être que ñun xamnu ci dara mais bien vrai que gis nañ ko ci TikTok be tout parce que ñun ñing ci TikTok ñing ci réseau yi di gis. Mais limi def mom rafetlu wuñ ko déjà de un mom mi ngi nan docteur la faux docteur la ki kon xamna sañ na ray nit kuy déclarer nan docteur nga ta do docteur ça veut dire que ki buñ ko joxone nit man nako ray kuy door nit di sos nan docteur nga alako do docteur kon ki man dal ay mbiram dal mom jarul ñame mom waaw mi ngi non man da dama na ci sanni lolu dañ ko rafetlu parce que ki suñu morom bu jigen la lu mu meunti def mënon na tolérer xolé ko comme yaayam wala comme sœuram parce que nit mom bo xolé da sam bok rek wala ko doko def nit ki franchement metti nañu torom nak ñi ngi koy metti lu merci khalifa merci beaucoup d'accord jeuf merci jazz bismillah assalamu alaykum khali ma ngi lay xiyar bu baakha ba di nuyu ñi ma fekk ci kër gi en fait man lima ci sanni du bari nak li lañ doon wax demb quoi parce que sénégal mom mën na né lu melni Sénégal nga koy défé té dara dula ci fék allô yo rek lañuy déglu lu melni dama né Sénégal rek nga koy défé mucc ci parce que man dama japp ka né yenen réew yi ak fo mu ti dem ci aduna niñu jëlé jigen jox ko ciirëm fonku jigen parce que jigen kat moy suñu yaay moy suñu jabar moy suñu ay sœur ak lu mu ti xew dama xamne ki ak lu mu bari doole xawma nak xawma waji xawma gi fam bi mais yoon waron na meuna def ligeyam quoi li lañuy wax Sénégal mom doole mo fa nek quoi bo amé doole mom lijeenti wuñ fo ciosano lijeenti wuñ yow yaay kan lijeenti wuñ dara quoi yow dal ya nek ci kaw loi quoi man lolu jaaxal na mu quoi li nak ki Sénégal la koy défé mucc ci amna yenen réew yum ko doon défé mom kenn waxatu ko waxuma la fam bi parce que image man rek la gis quoi image rek la gis muy circuler ci internet bi mais ndaw si ak lu mu munti def waji yoon warna meuna delu wobatiko wat ci kaw waji tek ko dandu sévère parce que lu melni nga jël ko tek ko ci yaramu jigen ñu né 45 jours lañ la tej fam bi ñu tej ko 3 mois li jaadul lool la am ci luma ci sandi. D'accord, merci. Niki, Niki, ouvre ce micro. Alors, nous allons aller comme tu n'es pas paré. Ok, ouvre ce micro. Salam alaykoum na ngeen def ñu ngi fay kali ma ngi lay nuyu bu baakha baax ba yaang si jam alhamdullilah ma ngi leen di nuyu yeen ñep di wax ni tay man dama jama jaaxle parce que ñaari chose moma jaaxal d'accord nak ñu ngi wax naan jigen la mais jigen ken waru ko door lo lepp deug la jigen ken waru ko def ni deug na mais xam nga lan momet ñun biñu voter dañu waxone loi mom lañu soxla loi lool la ñu jaay nit ñi ba nit ñi gëm ko Sénégal amul loi nit ñi buñ changé bu lay ñëwé loi dina am ñepp yaakar lool gis nga rêve boko jaayé nit ba mu jënd ko so ñëwé ba tok lañ ko jaay ba mu jënd ko dang koy défar ñok ñongalat ko ba mu gëna bax mu respecté la parce que li taxoon ñu nit ñi doon xex Macky Sall lepp lan la ay loi mo taxoon naan dafa am Coumba am nday ak Coumba amul nday lool lañ doon kaas barki demb ñongi kaas nit ñi naan kenn yeneewul kenn kasso nak nabu lay teel na genn ñi naan ana dañ ñu wara édifier wax ñu lan la xew kenn bañul ñu genné wala dara mais nañ ñu wax lan ma xew mais nga tok dégg crime nga xey suba genn na kenn waxu la ñi genn na ñi tok nan loolu dila metti paré guñu ñu ñew ku ñu door ko xamé ni def na faux docteur la loolu rek pen la ñu waxati mu japp jabar door am ay ñeneen ño xamé ni ñew nañ genn wax ba am cousine ben jabar abudi sax jaba cousine am bi dé est ce que du moko ray dut bobu am sénégalais yi gëna titati yeen ngeen ñew diko tejj pour 45 jours moy lan
lolou moy bu kenn sécurité bi dessna xol dama ni état daf ñu yoré sécurité par la force je le dis chaque jour sur mes débats que ni sécurité du lo xamé ni ñun dañ ko wara lamlaye par force ñoñu ko wara jox parce que tay un cali ou bien un oumu du xey suba ni damay def ubi gendarmerie wala damay ubi police dedet amul kon état moy joxe police moy joxe gendarmerie moy joxe militaire kon nak ñom ñoo yoré suñu sécurité par force dañ ñu ko wara jox li nak day tax sa xel day ñaaw fo tollu yow sa xel dotul dal do lek ba sour do nan ba man ndax yaangi nan suñu ma ray euleuk damay pet rek euleuk yaangi nan man suñu ma fekke mën na dox ñu ray ma euleuk yaangi nan man jëkkeer ji may seyel goor gi may seyel mën na xey suba ray ma te du mujju fenn est ce que koku dina stable ci seyem kali est ce que koku dina stable ci viem nek ak goor fimne ni ku ci nek ak goor yaangi tit ku ci nek ak jëkkeer yaangi tit ndax ëlëk mën na def dara ndax li dafa yomb bu ëlëgé jëkkeer mën na ray jabaram ci zéro ndax da nan buma démé amna xaaliss wala amna li amna possibilité buñ may tëjé 15 jours 45 jours lañ may tëj ma dem kon jigéen ñëpp seen bakkanang ci xortu nem loolu nak kumu metti wul kumu jaaxalul yow do nit nit nak sula jaayé dama ni nit nak sula jaayé ben affaire ba nga jënd ko amal fulay taxaw niko par force dag may jox ling ma jaayo ndax la tax ma voter la taxone ma and ak yow c'est parce que dag ma promettre lool te man jigen la kon nak li xexu jigen yep la li mom dafa yomb trop 45 jours c'est minimum trop même minimum nga bal ma nak ci cadeau kali xawna 10 merci beaucoup jeuf wax nga sa xalat dinañ ci ñewati inshallah merci oumou bousso je pense c'est ka oubil ce micro bousso oui assalamu alaykum wa alaykum assalam kombista bu sonko djelna la ce réseau mo baxu djelna la muy wëndelu di wëndelu na melni ko dëkk alkañ djelna la ma ngi nit la djelat mais ni lay def ni ba nga wacc munuma ci dara bismillah sister bon assalamu alaykum j'espère que c'est la première fois may djel cadeau ci live en ce qui concerne histoire bi ni bon comme niñ ko waxé gis nañ ñu ñëpp li passé par les infos disant que ni waji dañ ko tej juste pour quelques mois ak amende 1 million que je trouve vraiment injuste parce que je me dis que ni fi ni Sénégal ben affaire mo fi nek bo xamanteni dañ ko normaliser won te dañ ko wara dindi ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk yag nañu nek ci koñ di gis ko xamanteni tay ji jëkërëm da koy door yag nañ ko gis ci koñ mais ñi dañ ko normaliser comme quoi que ni bo génné sax dañ nan mo ki de demb jëkke ji da ko don door mais do gis ko intervenir do gis ko sudugo parce que dañ nan entre jëkkeur ak jabar la lolu normalement da fi wara dañ instant bi ni war nañu dépasser ben période bo xamanteni tay ji jigen jëkkeeram da koy door ñu jël ko diko normaliser parce que même bu fekké ni ben affaire buñ don xex la wax nañ ci quelques jours après affaire bi ñun ñëpp dañ ci nopi wat ken waxatu ci ba résultat yi gennat nañ waxante deug donc ben affaire lañ mëna def comme instant bi ni ñu ngi nek di voter wat pour renouveler assemblée nationale pour man c'est le bon moment ñu fatale ñi nga xamanteni ñom lañ nek di voter ni wax leen nenen carrément instant bi suñu priorité bokku na ci jigen ñi nga xamanteni ñom lañ ñom ño nek ci dëkk bi ñu gën leen jox seen gëdd en plus waji ni li lay wone tay ji loi bi dafa dess waji déjà ñu ko don jappé que ni dafa am ay faux diplôme lolou ray déjà délit la bo xamanteni c'est flagrant dañ ko ci wara top même bu féké nekul affaire de door jigen wala dara en plus mom ni mu réagiré ak xalé bu jigen bi tay ji ñi nga xamanteni ño nekkon psychologue ak ñi nga xamanteni ño sociologue waron nañ ci jël cadeau waron nañ ci wax parce que nit ko xamanteni du ki waji déjà c'est un misogyne manam mom bugul jigen tay ji kenen ku mu mënon nekkal tamit ci danger ngay nek dans les normes yo xamantene c'est des problèmes psychiques dañ ko wara jël def ko prendre ko au sérieux mettre ko débat xam nga dëkk bi yépp wax ci ñëpp aussi prendre ses responsabilités franchement parce que li ni da fay gëna bari da fay gëna ki té du xalé bu jigen bi kassé yana beaucoup ba ci sama koñ bi ma dëkk ay jigen dañ leen fi nekk di leen door nit ñi dañ ko jël normaliser ko def lo xamanteni c'est entre jëkkeur ak jabar alors que da fi wara jeex parce que dépassé nañ période bobu nonu il est temps que jigen ñi fi nekk ay jambar di liggéey ñu gën leen jox seen gëdd xamni que ni jigen c'est le monde bo bëggé lepp lo bëgg mu avancer da ngay mettre jigen en avant pour que mu mëna
am yenn niveau yi franchement voilà lolu la amone lu musi don wax et merci beaucoup amna solo merci oumou jadjef mezzo ubi sa micro bonsoir Khalifa bonsoir mang lay nuyu di le jaar di rafetlu débat bi ngay def bon man nak bo gisé ma yéx moy ma yéx dafa am ben cas buma lu bu bëggone après sa numéro la bëggone pour jox lako parce que dafa am ay vidéo yu ma yor so gisé ma bëgg lako jox parce que comme dama gissul ngay bu Sénégal nit ñi li ñuy woto nekkul ci ñom parce que li mëna bëggono jox koku tamit ab kilifa la mom tamit e vidéo la yo xamanteni dama ko yor ci mom to gisem bëgg lako jox moy Sénégal dafa am ay nit yu fi nek di xëc lo xamne nekkul ci ñom di nax nit ñi di wone ni ñom ay responsable lañ ay kilifa kan alors que c'est faux légui vidéo yi nak ni mako amé moy jigen dafa ben jigen sama xarit la ko ci Sénégal waaw da ngay tok yax bi waaw kali kilifa la ci la côté politique la ci côté diiné la ci côté docteur la wala lenen lan la ak lan vidéo lan la da doon teud ak jigen wala je sais pas wala explique toi plus clair ma deg ak aduna yeb di deg après ni xol non ku jigen ki mom ku jigen ki ci walum ki la nek quoi comme influenceur la jigen bi mais ku goor gi mom ap politicien la quoi ci walum politique la nek ku nit ñi respecte la mais jigen yu man mom la xam xawmoon ku goor gi duram bi la xam min na ko ni mais jigen bi bon xamanteni ni dañ doon waxta legui ben jour xamna dafa def vidéo ak koku mo xam dam koku doon envoyer mu djoub envoyer mako fek man bobu directement ma ngi WhatsApp mais daf mako envoyer man ma gis ay vidéo ci sa ci la ko djël transférer ko parce que man ñaari numéro WhatsApp la jor dama ko transférer sama benen numéro bi rek mu supprimer vidéo yi après man ti ma bay ko ci bir ma envoyer ko message mané ko mais yow lan nga mo envoyer fek man gis na vidéo yi mais mo xamna dafa yakar ni kenen lako don envoyer mu yakane ko lako envoyer parce que def na 1 minute rek mu supprimer ko man ci la ko jël transfert sama benen telephone bi après nak makoy tay lu mais bo gisé ma lay bëgg la jox ka bi moy c'est à dire Sénégal il faut ñu bay jeune yu ñi nax il faut ñu bay doomu adama yu ñi nax di xëc lo xamné doonuñ ko di nax suñu jeunesse bi alors que ni ñom sen intérêt rek lañ nekk bu nekké ci sen appartement yi di def lu bon lool motax mu bëgg nga dénoncer ko parce que gis na ni yow nitu deug nga et puis chaque jour dama suivre sa live motax ma bëggone jël vidéo légui man na la xamna ni boko xolé di nga tése gi mezzo man na la dimbali dara ya ngi dégg waaw man na la dimbali dara dégguma waaw ma lay dégg xalé bu jigen doon wax ak appel vidéo ben politicien ñuy def sen mbir taatu neen lolu ñom la concerné dam lay wax rek té gis nga bass bo djoumé nga jël vidéo yi jox ko ben momod wala parté ñu partager ko yoon bu la jappé dina la tej lo xamné après di nga reccu li nga don partager vidéo yi xaratout rek xaratout gis nga man partager na vidéo yi partager ma sax vidéo mais waxna ci ka bu mel non xam nga lutax mo xon ci ben genre ngabu du politicien du dara ngabu dafa né kilifa diiné la day jël ay nit di yobbu ci yoonu yalla di elbeutiku kuko wo mu koy nan ma xol bébé wala lenen ñooñu c'est à dénoncer parce que dañu yak société bi parce que yow tay mën nga jël sa dom ne ko demal ci ngaabu mu jangal la mu koy def nonu wala nga jël sa jabar ne demal ngaabu jangu def nonu motax ma dénoncer mais politicien bu mu neex nga doxan mënuma ci dara chauffeur car rapide bu la neex nga doxan politicien bu la neex nga def appel vidéo woné say tat jigen bi won tat lolu c'est vous c'est privé comme mom dafa djoum mu leer lako ya ko wax devant tout le monde dafa djoum mu yonne mu supprimer fa nga waron xol nga paré nga supprimer bes bu le djinné dougué nga partager ko nit cybercriminalité mu ngi Sénégal budé ya ngi Sénégal di nga daanu di nga dem ci kasso bi benen bi yit budé nekko Sénégal yit tôt ou tard di nga ski parce que yow mi goor yalla nga domane lu mu dédé doxano dañuy waxtan rek budé yaangi doxane sa copine mën nga djéki djéki ben jour né ko bébé na manala ngén wotanté peut-être mu wala bébé yi wala lenen bëggo won mu ciol mu daanu donc mu lolu man yoyu duma ko ka sama yor nekul ci yoyu mais dam lay dimbali walé yow en personne comme da ngay yok sama live wax ko ma lay dimbali dila aider vidéo bobu bu ko téy sa téléphone supprimer ko sandi ko poubelle parce que xalé bu jigen bi fi ak santando teud ak mom xamoko
doofal nga say bëtt comme ni nga doofalé bëtt ay Baltazar ak yu kenn xamul paral nga supprimer mais bëss bu la jinné duggé nga jël lolu jox ko ben nit nit koku kaasi ñu top trace gis naka xalé bu jigen bi xamna ban numéro téléphone lako envoyer mu joom rawati na né nga message on nga ko xawma lan dina ko té bu la cybercriminalité bo dugon ba taatu gelam dinañ la tejj té ëllëg ci biir lo ci gobi di ko gar di nga tok kasso di mat sa baram wiccé dina la doon amé téléphone bay recevoir ay taatu né ça mom je te conseille à tank frère bu doon nak dang ma wo né ma ben kilifa diiné dé d'accord moy def yu mel nonu dina la né jox ma numéro parce que permettre ñu nit né kilifa diiné la di jël nit di yobbu ci yoonu yalla di xama kilifa diiné sax bu xapiné sam c'est son pays mais koy né day jël ay talibé di yobbu yalla té yalla néna waro laal waro djégé nga ëlbeutuk ci sou ngay laal di djégé kok c'est à dénoncer pour nit ñi di bandi jang ci mom xawma nak comprendre dama quoi wa je te conseille en tant que frère xawma la mais d'accord comprendre na fini ko xamné xélam day ko yaa non so gis d'accord non bo gisé mala koy ki c'est-à-dire parce que des fois da ngay sétane ben nit mo tok di wax ay discours man lolu xawna yag bi muko amé mais mënum imaginer nit ku tok ci télé bi xam nga di incarner lo xamné lolu daf may metti quoi di nax nit ñi di wax lo xamné alors que c'est pas vrai parce que jigen bobu non influenceur la en tant que kilifa xam nga tay kilifa ci diina nga wax mais tamit nit ko xamné da ngay influencer jeune bi mu leer na yow ab responsable nga am nga jabar nga nek ak ay xalé yu ndaw ba paré bo togué ci télé bi di influencer nit ñi na da nga bëgg réew bi alors que c'est faux il faut ñu bayyi diñu nax côté bo mo taxone mais ko ko yow ko gissé dina ba mezzo ñaata ngam ñaata ngam calme me 2 secondes mezzo no référence ya di nga ñok mom mezzo ñaata ngam yaa mede non man 25 ans la xalé nga motax wa 25 ans politicien haratu trek politicien bu tok ci télé bi wala ci radio bi di wax ki di gëm lu muy wax koku la engagé amul ben politicien bu tok ci télé di wax mu xam li muy wax daf ko gëm amul muy politicien yépp nak luñu tok di wax rek c'est pour am électorat nit ki bu ngeen ma falé ma def li bu ngeen ma falé ma ubbi école defar ay tn bu ngeen ma falé dotu len dem europe bu ngeen ma falé lolou c'est pour avoir l'électorat des doomu adama mais mom en personne xamna ni fi muy tok limuy wax yépp munu ci dara bëss bu ñu ngi leen di gis mais lolou politicien bi la à part bu togué ci télé bi nan politique dafa am vie yom muy vie privée comme yow mi tay di ni nga jéké tok sa koñ di sinap di nan gaay suñu football koñ bi tay may goal bi may asc bi peut-être am nga gel duma lené am nga gel nak parce que xawma la dama lené peut-être am nga gel peut-être meus nga teud ko takul accusé wuma la ba légui nak tabal ma di accusé wuma la dé mais dama lené peut-être lolou ak nit ñoo ant sagam yalla jugé wu len xalé bu jigen bi bam koy yonné taati mënon nako faal defuko duma ay tok fi di wax man néna la nak sauf comme soi disant ben ngaabu ñuy tilimal diiné l'islam parce que ñoñu dañuy tilimal diiné l'islam parce que tay sunu mbok chrétien sax dañuy tok fe diñu ré nan xolal ñi di nan ñoy yobbu talibé ci yalla ñoy ñi ñoy ëlbeuti jël talibé di teud ak ñom lool motax c'est à parler dénoncer pour ñoy ñu génné len société bi rawati na société bu ñu nan monde religieux nga bo démé ba né nitu kilifa diiné nga dafa am yo xamné warul la surtout nga newone da nga djoum ben yoon ñu nangul loko nga ñoan def lolu tayef la dafa baxone ñu communiquer ci bu ko defé ñu xam pour eul keneen ku nekk ci yoyu jour day ñew yalla dalay wër parce que diiné andut ak tiaxan sama classe gi nak ñun woté wonu diiné mën nañu nekk ci souf di def lu ñu neex yalla ji du ñu wër parce que woté wonu diiné nit motul té numu koy defé sama morom mu ngoy defé keneen ngoy def keneen ngoy def duma juger nit mais buma togon fi legui di tew cruz delu len ci yalla bala de ñew delu len ci yalla yalla dang koy wétal delu len ci yalla buma téggé cruz bi elbeutik ci souf may wo appel vidéo di nouru bu di def ken xamut damay xaar ak ba fi delu len ci yalla rek am ko fi ñew ne califane sa vidéo mu ngek man yalla mo lay wér parce que dafa am lo xamanteni dafa sensible diina bi dafa sensible wa d'accord khalif yalla moy aral diina bi xam nga deg nga d'accord ba okay ba donc la baye calife deug na merci beaucoup deug na supprimé ko nga nek sa jamm nga nek sa salam yalla dimbali la bul meussu dugu kasso mais beus bo defé lolou la lay wax ni di nga dugu djel te beus bo dugé djel di nga tok ni ma yi
luko fi jar woné rek ay tatou né jamour ñu tejj ma kali mën na ko laaj bala muy dem wa ñëwol la baron mezzo ngi no mezzo no def mezzo allo mezzo xamé ton après dans tête micro yaang ci jam mezzo olof nga lan la wax ci ku jaxanti saw ku jaxanti saw kan ngay saw sa bop mezzo ñaati nit ñuy xéer def lu neexul yalla est ce que mën nga lijeenti ñep est ce que ka yépp ndu xar ma ñew xar di nga dem kay mais xamna ya nga dégg gis nga amna lu la kali wax def len très attention parce que tok ci sa gina clavier di yak doom adama c'est pas normal non kali doof ni xar kali xar doof ni baye doof ay vidéo yo ko sa wa kër ñom ñu mais koku sa jigen la del na vidéo yone nako faram don nako yone faram mu yone lako mais bo de nit supprimer ko wala nga wo ko niko vidéo man ko yone da nga jum ko supprimer ko mais lan motax ngeen bet lan motax ni sénégalais yeen sénégalais soxor lan motax yeen sénégalais iñan lan motax yeen sénégalais bëgg gatché doomu adama ak troxtangé doomu adama mais il faut arrêter len li way bis bo tassé vidéo wa ca li nga ci ñu pas des stamp am na ñu andi ci souf lañ makoy jëlé nan kali am na vidéo ben ke maneko damal nga taal sa panel nga wax vidéo tatou nen ko koy yor car rapide man apparenti car rapide bama joxe vidéo tatou nenam luma ci apparenti car rapide ko kul mu mën waxo man nekku ma ci yoy sincèrement parlé bari na wax lool damay tek TikTok mais amna yo xamné vie privée nit man joma tap sama ngagne wax nit nak bu togon beug yak nit ñu japp ko flagrant deli meun nañu ñow fi nak diko téegal pour bu ëllëgé bu mu yak nit waaw mais tok fi ay kali dama am ben vidéo ben politicien day tok ci télé yi lolu bo xolé politicien yi ñu ci muccu ben lañuy doon bala ñaar dé politicien sénégalais yi politicien bu ci amul gel bari wut politicien bi bu ci dul dem appartement meuble bari wut ay doomu adama lañ politicien tour la rek ay doomu adama lañ waccé wonu kamel djité wonu daïra ay nit lañu ni comme yeen ni gane ma